سميع وفي كل زين نقال حمديا وهب سخافتي يا ربي وتبنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصلي على نبي وسلم وقدمه يا جميل المسلمين Saya
topp ci internet bi ci PNTV Sénégal ngeen gis rek ñu ngi kon ci seen plateau spécial ci concert Ahmadou Zikroulah ngeen gis nag macha allah ñu ngi fi dalal nag ndaanaan bu nekk fii ci plateau bi ànd ceeg nag kilifa yu tedd yi nga xam ne bii ñoom ñooy bëgg Ahmadou waaye nag di ko jàppale ci yoon yi ñu daal di ñëw nag toogaat ak beneen kilifa soxna Fatou ñu lay nuyu di la ziar bàyyi la rek dara daloo ci PNTV Sénégal. bisimilah rahmaani rahim. bisimilah ñu seetaan rajo. maa ngi nuyu ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant di am contentement di bëgg bu baax a baax ci bis bi bu baax a baax di gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla ñu commencé ko si bisimilah rahmaani rahim eggalee ko ci alhamdulilah rabil alamin barke Cheikh Mamadou Fadal maa ngi nuyu bu baax. macha allah soxna Fatou ñu gis tey Ahmadou Zikroulah di ndaw ba noppi nag bala ñuy ñëw ci tuddee bu la tuddee bis bi waaye nag muy ndaw nekk ci yoon wi naka la ngeen koy yëgee yéen en tant que ngeen nekk ay kilifaam bokk ak moom li ngeen gëm ba nag mu nekk ci yoon tedd yi nga xam ne nag moom la ñëpp di ñaan ban yëg-yëg ngeen am ak nan ngeen gisee yoon wi nekk nii. waaw ñu ngi ciy am mbégte bu baax a baax di ci am contentement di ko gën a jàppaloo daal. parce que à chaque fois buñ ko gisee rek dañ koy gën a xiir ci mu gën a jàpp waaw di ko ñaanal yàlla mu eggale ak sagom ci jàmm ak salaam waaw incha allah mu yëkkatiwaat cër bu mag nag muy marraine bi daal la koy jox maanaam yaay booy yomb tey mel ni yaay bis bi naka nga ko dundee ak ban yëg-yëg nga am ci cër boobu mu la jëlloo. kontaan ci torop bu baax a baax a baax kontaan naa ci torop bu baax ndax avant maa yëg ne sax man la ko tuddee dama yëg ne rek Baye Modou dafay def ay cant ma ne sama doom bi ma ne ko loolu de dinaa ci def comme nu ma defoon daaw. dinañu sañse waaw daaw neexoon na dañoo sañse woon ñëw seetaan si dama toog tuuti rek mu def délégation ñëw na ma yow laa ko tuddee yow yaay marraine d'honneur bi kontaan ci torop ci saa si ma wax ko sama famille wax ko ñëpp daal ñu kontaan si ndax li yëg-yëg la bu rëy sax waaw nit bu la tuddee bés mbaa mu tuddee la doom kooku yëg na la kooku tëgg na la bëggul nga gaaw fee jóge waaw am nañ ci contentement bu baax a baax di ko ñaanal mu yàgg fi déwén lu mun ren mun déwén lu ko ëpp ak Alaaji Fall Ba yan kàddu nga koy dégg nag en tant que mu nekk ndaw nekk ci yoon bi gën a jàpp rek bu mu déglu bu mu xool bu mu gis parce que yoon bi bëri na ay xat-xat bëri na ay lu muy jànkonteel mais nag gumba toxlu jàpp rek taw a bàyyi incha allah bu ci nekkee du ko rëccu benn yoon te dafay jëm ca kanam incha allah rabbi waaw lu kawe njortam moo ko ci fekk ak Alaaji Fall ngay dégg yeneen xale yi nga xam te ne ñoom it ñu ngi ci jotaay yi tey ñëw ci mel nii yan kàddu nga leen dégg ñoom it xel ndaw ñi bu ci nekk rek ci jotaay yi nga nekk ci man muy ñëpp ñoom Saliou Zikroulah ñoom Ndiambé Abdou Salam Dieng ñoom ñëpp dama leen di bëgge ku ci nekk ak ñoom Galo ñoom ñëpp daal ku ci nekk damay fexe jël sa numéro téléphone di jokkoo ak yow di waxtaan ak yow di la gën a delloo si daal di la gën a xiir ci nga jàpp waaw man daal loolu laa leen di def chaque jour waaw moo tax lii dama cee bëgg parce que man lii rek laay dund ak Serigne Fallou Mbacke dama cee kontaan bu baax a baax jërëjëf soxna Fatou Dabo ñun ñuy kontaan bu baax a baax ci sa teewaay fii ndax déplacé la fële ca biir baas ba indi la ba fii ñu koy jégalu baax a baax nag lépp rek bëgg a defar moom ci indi ndax moom day suñu rakk moom it di suñu rakk xarit muy Ndiambé Mame Thierno macha allah moom it jiitu ko ci yoon wi teg ko ci yoon wi mu nekk ci moom it di ñaan suñu borom rek ngeen teg ko loxo yéen it moom eggale mbir mi fi mu ko bëgg a eggale ci barke borom Touba soxna Fatou ñu ngi lay jaajëfal baax a baax ñu koy bàyyi kon mu daal di egg ci biir rek Birane su ko defee ñu daal di demaat ci animation tuuti door dalal keneen góor ñëpp musoor Rahman Bamba waaw Bamba yaay góor bu ñu newoon ku kaalawoo ti dem maa yomba góor ñëpp musoor waddu tey Rahman Bamba waaw Bamba yaay góor bu ñu newoon ku kaalawoo ti dem maa yomba góor ñëpp musoor waddu tey Rahman Bamba yomba
woon ku kaala woo ci dem ma yomba góor ñëpp musoor waddu teyra mal Bamba bu ñu newoon Bamba yaay góor bu dul ko nag yow esati fedar ba ca Ndar sëriñ sama jël ko tey suba xabar bu ñu Bamba yaay góor bu dul ko nag yow esati fedar ba ca Ndar sëriñ sama jël ko tey suba xabar góor bu dul ko nag yow sat fedar ba ca Ndar sëriñ sama waaw Bamba yaay góor bu dul ko nag yow sat fedar ba ca Ndar sama Bamba yaay góor bu ñu newoon kaala ci dem ma góor ñëpp mal Bamba Bamba yaay góor bu dul ko nag yow wallaay
Seexi Saali weesu li mu nekk du ñu rebat amul mayo waay ku Yàlla baal war na waaju am nim sa oranam amadoon ku dee ci Seex Saal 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 ata mi ngi noonu kon nag mbokk yi ni ma ko waxee sànq rek mu mel ni kon nag jóge nañ ci animation bu neex boobu nag ci biir baas bi dalaloon fi nag soxna Fatou Dabo nag di marraine d'honneur bi waaye fi nekk nii dalal nag ki nga xam te ni mag la ci kër gi mag la ba pare di yaay Fall macha allah nag moom it dinaa ko ku mën nag moom it li xale yi di def waaye day làqatu waaw sama jigéen sama xarit soxna Diarra bu sa nuyu naa la bu baax a baax di la ziar. di lay fay bu baax bàcc ma Samba di la jox sa wàccuwaay di la jaajëfal lu bëree bëri di kontaan ci yow na yokk rek ba yëg ko barke Seexul Xadim. amiin Mame Diarra ñu gis tey nag Ahmadou Zikroulah di amal fii concert cant. xam nga nag nee naa ko muy lu xaw a raar nag ci jamono xale yi di jël seen temps bi yëpp def ko ci mel nii. moom mu ñëw nag opté rek ne day nekk kuy yëkkatu baat laa ilaaha illallah di way suñ mag ñi baax ñi tamit waaye nag di ko bégalee ndaw ñi. ak mag ñi. def fi benn tànt bu mag a mag. da ngay concert Zikroulah. bi ñu ko njëkkee wax kàddu yi ngeen ñu toog seen nopp yan yëg-yëg ngeen am. xanaa di ci am mbégte mu yaatu rek di ci am mbégte mu yaatu xam ne Ahmadou lii rek la war a def bàcc ndax mën naa ne dafa judd ci kër gi fekk xam naa ne ndaali ci kër gi rek muy tàng di naan bay gëm ndax ku nekk xam nga waajuram bu góor ku nekk xam nga Cerno magam ak ñun ñi nga xam ne dañuy nafar lum ñu gis suñu jëmm yu xeebu xeew xaw nañoo fer ijji tuuti man naa ne daal dañ ko cee nàmpatal ndax bu nii moom nii rek la war a mel moom macha allah laay sàkku fu nekk nii ngir mbokk internet yi seetaan BNTV Sénégal xam ne kër ga Ahmadou daa nekk ci yoon bi nga may ñu tuuti lu neex rek tuuti may ko suñu mbokk internet yi su ko defee ñu daal koy ñamal gaay yi waaw ñu sant borom daaru bu baax a baax Mbàkke di ko ñaanal téwér balay sax suñu baabu laay baabu jannati suñu wasila illahi hamde wa zikri liman kulli bi sara lo wari dando na soxde inda sarsara lo sarna warin wani bila sakhatin musadali min bani dayman anzara bamba nena ina lasina ila sarsara khat qasado زيارتي فرخو داريني أوسار مامبامبا ñëw na ba dem yàlla ak yoneen balaway gërëm na Cheikh Ibra Fall sant na Cheikh Ibra Faati Babul laay babul janna mam Cerno Nooreeni yàgg be ziar nañ bu baax loolu nag laa bëgg a di jégal fi mu nekkoon war na fee nekk waaw war na ngeen am tamit rek comme bu seen rek moom it daal di nee naa ko nekk ci yoon wi di doxal ba ñuy yëngu ci am ak yan kàddu nga koy dénk rek su ko defee ñu bàyyi la nga egg ci jotaay bi di ñaan yàlla xale yi yàlla dëgëral leen ñoom ñëpp guddal seen fan yow tamit ñu lay ñaanal yokk ba yëg ko ñu lay dégg fu ne di la gis fu ne ci barke Serigne Touba ndax jàpp nga ci bu baax a baax jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax incha allah jërëjëf soxna Mame Diarra Bousso di mag kon ci Ahmadou Zikroulah Birane
nga gis nag mi ngi noonu kon moom la ñu dalaloon kon ci plateau bi rek mu daal di wax yu rafet yooyu. Cheikh Issa li woy sunu mbër yi mu nekk Cheikh Issa li woy sunu mbër Cheikh Issa li woy sunu mbër wane leen mu mar dama ko Cheikh Issa li woy sunu mbër yi mu nekk Sante war na gune sante leen sëriñ loo xalaat ko di loolu mu romb loole loo xalaat ko di loolu mu romb loole boo xiyaas yaay mayam mu jàll foofee kenn xamul ki mu doon yàlla mooy ki xam daal kenn xamul ki mu doon yàlla mooy ki xam daal day ma way
I'm